départ rek ñëwaat. waaw. adversaire bi nga Marley. champion la. ndaanaan la. kon fi nga koy waajee wala da ngay génn comme ni nga defoon sa combat bi passé. non lu mu laaj rek. parce que Sokh nekkatul Sokh boo xam ne amul staff. am naa staff te ñu ngi sama ginnaaw lépp luñ décidé rek man loolu laay def incha allah. nga jël Marley ndaanaan la. Marley ñi fi mën ñëpp da leen a daan ñi dàq a bëri ci làmb ñëpp da leen a daan su ma ko jëlee war na. xale bu waane xale bu mën a bëre. waaw noonu la sant yàlla rek ndax dañuy bëgg boo jugee ci lii dalaat ci lii champion la maa ngi koy ñaanal jàmm rek yàlla na ma yàlla suturaal ci kaw. jërëjëf kon naan jërëjëf.